kenn ci dirigeant équipe bi nga xamante ni mooy ASC Tëbëgi ñu bëgg koo laaj match bi ak ñoom nan lañ programme. waaw maa ngi nuyu gars yëpp di siyaare ñëpp di kontaan bu baax ci interview bi ñu interview di gërëm waa Sambikota TV tam di wax ne seen liggéey rafet na ñëpp ñu ngi koy suivre ci internet bi waaw. dëgg la match bi yéen naka ngeen ñëwee. waaw pare rek pare parce que yéen a gagné rek dem ñibbi incha allah. parce que yéen a gagné. waaw incha allah loolu lañ bëgg de gagné. ndam ngeen waaw ndam daal lañ indi pour gagné match bi incha allah soobee yàlla waaw. ok jaajëf ok. acca sama gars yi comme ni ma leen ko waxee mbokki site internet yu Sambikota TV comme ni ñu ko doon defee nee naa leen tey ñu ngi fii ci stade municipal bu Santhie Médina Santhie Médina nag war a dajeet équipe bi nga xamante ni mooy kër Sambikota di ASC Tabagui ak ASC Jambar tey nag ñu fas yéene amele fii match bi ci stade municipal bu Santhie Médina ñu taxaw ak ki nga xamante ni mooy yor ASC Jambar bëgg koo laaj tey lu mu indi. waaw merci beaucoup grand tey dañu ñëw pour gagner uniquement. bu loolu passé tamit ñu def ko ci fair play que le meilleur gagne xam ne sport la day jeex buñ ci tasee kenn ku nekk na ma wan sa morom na ko sport la ñu jouer sur le ballon def le fair play que le meilleur gagne mais tey moom dama ñëw uniquement pour jouer pour gagner. parce que ñi lay interview naa leen nee nañ ndam lañ indi yow tam nga indi ndam kon match waaw match bu mu nar a neex la bu am enjeu la wax dëgg yàlla ndax match bi moo ko laaj match bu nekk ak lu mu laaj match bi dafa nekk match enjeu ci ñaari équipe yëpp wax dëgg yàlla. xam naa incha allah buñ demee première mi-temps bi dinañ ñëw waxtaan ak yow ñu xool ñu ànd ci pour match bi. merci beaucoup. voilà ci lépp ci fair play ndax Sambikota ak Kër Omar yëpp benn la. waaw dëgg la ni nga ko waxee rek comme noonu la fa demee sport moo ñu boole bu doonul loolu tamit ñoo bokk dëkkandoo ci gox bi kon nag ñu def ko ci cadre sport def ko ci fair play que le meilleur gagne incha allah mais dama ñëw pour gagner incha allah rabbi. merci beaucoup. ok incha allah. ayca salaamaaleykum mbokki site internet yu Sambikota TV comme ni ma leen ko waxee léegi ñu ngi fii ci stade municipal bu Santhie Médina ñaari ASC yu mag yi war a daje di ASC Jambar ak ASC Tabagui ñu taxaw kenn ci ki nga xamante ni mooy coachu ASC bi nga xamante ni mooy ASC Tabagui bëgg koo laaj tey lan la indi fii ci stade municipal bu Santhie Médina. waaw maa ngi leen di gërëm bu baax di leen sant yéen ñëpp tey moom lu ñu indi moom gagné rek lañ indi. waaw gagné rek man victoire sama 3 points daal moomu itteel. parce que wax nañ ak coach bi nga xamante ni mooy ASC Jambar moom tam nee na gagné lay indi. waaw loolu bàyyi terrain laa ko fekk mais li man lijjantiwuma lool man sama 3 points moo ma ñëw rek après leneen li après match la. mais yow gis nañ ne sa premier match dañ la dóor sa deuxième match nga ñëw dóor sa troisième match itam ñu dóor la nga gis ne bii mooy sa dernier chance. oui waaw oui wétuwuma loolu xam nga tey maanaam match bu ne ak ni ñu koy waajalee. match boobu boo gisee sama pëlur match daanaka nu mu ñëwee. waaw xam naa comme gars yi match bi commencé na diggante ASC Tabagui ak ASC bi nga xamante ni mooy ASC Jambar bon bal baa ngi ci ASC Tabagui numéro 5 pour ASC Tabagui. ayca le ballon di soumettre pour ASC Tabagui le dégagé pour capitaine de ASC Tabagui bal baa ngi ci waa ASC Jambar ñoo téye bal bi. Oh, le plan de Paul Pogba. diggante ñaari ASC yu mag yi le ballon de coup franc pour ASC Jambar. ASC Jambar ñoo téye bal bi récupéré na ko le ballon lu am foofu coup franc am na le ballon di lan la arbitre di wax foofu arbitre bi lan lay tiré foofu. lu xew foofu ak ci moom coup franc bi waaye ki nga xamante ni mooy numéro 6 bu ASC Tabagui moo tëdd noonu ay ca ñu ne ñi nga xamante ni ñooy ci nañ dem seeti ko médecin yi ana médecin bi dawal gaaw le ballon di ASC Jambar le ballon di Fodé Diallo oh loolu lum la loolu lan la ayca salaamaaleykum mbokki site internet bu Sambikota TV tey na ñu ngi fii ci stade municipal bu Santhie Médina ñu ñëw taxaw kenn ki nga xamante ni mu ngi dëkk fi nga xamante ni mooy Kër Baaw Fodi ñëw seetaan ci ASC Jambar ak ASC bi nga xamante ni mooy ASC Tabagui noo gisee match bi. match bi tubaarkàlla match bi wax dëgg yàlla neex na trop am na chance de wax dëgg yàlla. match bi moom match bu neex a neex la. yow boo doon jox foofu rek kan ngay jox foofu. instant bi moom wax dëgg yàlla match bi moom neex na daal. koo mën a wax ne moo gën a taxaw moo gën a nekk ci forme. mais fi ñu toll nii balaa ma koo mën a
waaw faaw ñu démarrer match bi ba ci kanam. waaw kon dañuy ànd seetaanoo match bi incha allah. ok. ayca bal baa ngi noonu ci ñi nga xamante ni ñooy ASC bu mag bi di ASC Santhie Médina la bala di ASC Tabagui bal ba dem na la bala di daal dinay jeex ballon bi daw na la ballon di numéro 5 bu ASC Tabagui ñoo téye bal bi le ballon di numéro 13 bu ASC Jambar ñoo téye bal bi noonu ASC Jambar centré na ASC Jambar ñoo téye bal bi le ballon di ASC Tabagui jël na bal bi ci moom kooku mooy numéro 13 bu ASC Tabagui numéro 13 bu ASC Tabagui téye na bal bi hop bal baa ngi daw le ballon di touche pour ASC Tabagui bal baa ngi daw waaye dafa mel ni ASC Tabagui ñoo ëpp lu ñu téye bal bi le ballon di touche à numéro 10 centré pour ASC Jambar salaamaaleykum fi toll ni nag dafa mel ni bal bi dafa xaw a taxaw parce que benn joueur u ASC Tabagui moom lañ daal di laal fële moo tax bal bi dafa mel ni dafa taxaw waaye luñ gisagum ni actuellement dafa mel ni li nga xamante ni mooy ASC Tabagui ñoo gën a téye bal bi waaye ASC Jambar bu Santhie Médina dafa mel ni ñoom it ñu ngi bañ ballon di bal baa ngi ci ASC Tabagui seen numéro 5 moo téye bal bi passe na numéro 10 bi le ballon di ASC Tabagui passe na profondeur le ballon di profondeur pour Bouba le ballon di ASC Tabagui le ballon di jeex na bal bi daal dinay jeex dafa mel ni nag actuellement match bi mu ngi neex match baa ngi neex bal bi jeex na tegal si na dóor dafa mel ni arbitre bi daal dina jox numéro carton ki nga xamante ni mooy numéro 12 bu ASC Jambar le ballon di 6 mètres pour dégagement numéro 16 bu ASC Jambar dégagé na bal bi bal baa ngi ci kaw wàcc leen bal bi ci suuf ngeen football gardien bi jàpp na bu ASC Tabagui daal dina jàpp bal bi day centré centré na bal bi numéro 6 bu ASC Jambar jël na bal bi le ballon di passe na bal baa ngi ci waa ASC Tabagui waa ASC Jambar lu am foofu coup franc pour kan pour ASC Tabagui ASC Tabagui ñoo am coup franc noonu ñoo war a dóor dégagement pour ASC Tabagui bal baa ngi daw ci terrain bi waaye dafa mel ni bal bi ci kaw lay gën a daw ko suuf nañu wàcc bal bi ñu fubal la ballon di bal baa ngi ci ASC Jambar dara amagul day jeex wala bal bi jeex na numéro 10 bu ASC Tabagui jël na bal bi numéro 10 waa ji bañ na waa ASC Jambar ñoo téye bal bi noonu lu am foofu coup franc wala touche lu am foofu arbitre Tabagui ñoo am coup franc noonu waaye arbitre bi mu ngi wax ayca la ballon di coup franc pour ASC Jambar door na coup franc bi day dugg wala jeexagul bal baa ngi ci kaw ba léegi dafa mel ne waa ASC Tabagui récupéré nañ bal bi waa ASC Jambar jëlaat nañ bal bi laa ilaha illallah li neex na waay paas na ASC Jambar ñoo téye bal bi waaye dafa mel ne ASC Tabagui centré na bal bi centré na gardien bi jàpp na bal baa ngi ci kaw wàcc leen bal bi ci suuf match bi neex bal baa ngi ci kaw ASC Tabagui jël na bal bi ASC Tabagui jël nañ bal bi mu ngi dawal ki nga xamante ni mooy
seen central moo téye bal bi oh le ballon di cornet ayca bal baa ngi noonu waaye ASC Jàmbaar centré nañ bal bi waaye ASC Jàmbaar centré nañ bal bi ñu ngi doon ñoo téye bal bi noonu bal baa ngi daw ci suuf centré na dem na ca kaw la ilaha illallah jël nañ bal bi ñu ngi doxal waaye ASC Jàmbaar ñu ngi doxal kooku numéro 6 bi la pop dafa mel ni nag waaye ASC Taba gi téye woon nañ bal bi waaye Jàmbaar dañoo jëlaat bal bi ci ñoom match baa ngi noonu ASC Jàmbaar ñooy doxal noonu waaye ASC Jàmbaar ñooy doxal noonu waaw mu ngi dagg gaa yi jëlal loolu dafa mel ni ASC Taba gi dañoo bàyyeeku nag lu am foofu arbitre lu am foofu dafa mel ni ASC Taba gi am nañ coup franc ASC Taba gi ñoo am coup franc waaye dafa mel ni nag ASC Taba gi dañoo bàyyeeku parce que ñoo njëkk noonu téye bal bi mais actuellement nii dafa mel ni ASC Jàmbaar dañoo dal di jëlaat bal bi centré na gis nga mais lu mu paas sax baaxul parce que paasul kenn dafa centré bal baa ngi noonu la ilaha illallah loolu am foofu dara amul day paas wala day dóor lu am foofu dafa mel nag actuellement ni gars yi jëlaat nañ bal bi ASC Taba gi mu ngi ñëw pop day centré wala la ballon di góol wala kooku mooy numéro 10 bu ASC Taba gi lu am foofu arbitre bi am na lu muy wax ayca arbitre bi nee na dara amul ñu ngi ci match bi numéro 4 bi paas na waaye man ñi de sama kaw lañ daanu la ilaha illallah numéro 16 bu ASC Jàmbaar actuellement mais kii lu mu marqué baaxul bal bi day door mu dugg wala la ballon di pop pour ASC Jàmbaar amoon nañ 1000 chance pour dugal ci ñi nga xamante ni ñooy camp yi ASC Taba gi waaye dafa mel ni dafa xaw a yombadi ba léegi match baa ngi noonu kenn dugalagul 0-0 la damay góom numéro 10 bi jël na góol bi day jàpp wala dalal koom pop dafa mel ni nag dimanche bi dafa am technique parce que da koo baare lii mooy football jogante nii la waaw ayca lu am foofu arbitre ñu ngi jégalu ñu seetaan parce que actuellement nii benn caméra bi mooy dox moo tax dafa mel ni ayca bal baa ngi noonu di daw numéro 14 bu ASC Jàmbaar ñoo tee bal bi day door mu dugg wala waaye kii li muy def leer na waaye lii rafet na pour ASC Jàmbaar dafa mel ne nag ASC Taba gi seen défense bi dafa xawoon na sax waaw day dugal wala dam na tee ko gardien bi jàpp na ndeysaan gardien bi jàpp na jox na ki nga xamante ni mooy seen défense bi day dóor wala day paas boox na ko jël na bal bi ASC Jàmbaar numéro 13 bu ASC Taba gi jël na bal bi lu am foofu coup franc pour ASC Taba gi dafa mel ni nag waa ASC Jàmbaar ñoom li ñuy def coup franc dafa bëri trop bal baa ngi daw ba léegi 0-0 ASC Taba gi amagul bii ASC Jàmbaar tam amagul bii match baa ngi noonu nee naa leen stade bi daa fees del ñëpp a ñëw seetaan ci ayca paas na ko numéro 10 bi waaye dafa mel ni yóbbuwuñ nag lu am foofu numéro 10 bi lu am foofu bal baa ngi daw arbitre bi bal baa ngi daw waxgul dara la ballon di paas Ismaïla lu am foofu non dara amul pop ndeysaan noonu la waaye dafa mel ni jóg na numéro 10 bi jóg na waa ji dem na de numéro merci beaucoup noonu la football bi noonu la kookoy Ali Baba passe bi baaxul dafa des acca gaa yi ci match bi acca mu ngi noonu nee naa leen ñaari ASC yi kenn dugalagul waaye actuellement ni dafa mel ni match bi neex na trop kooku mooy Paul Pogba bu ASC Taba gi Paul Pogba bu ASC jox na Moussouk ñu ngi football lu am arbitre bi am na lu mu tiré pour ASC Jàmbaar ndeysaan noonu la faute am na pour ASC Jàmbaar passe na numéro 6 waaye arbitre am na lu mu waxaal ba tey leeragul arbitre bi lu mu wax arbitre tous bi moo dal di signalé
ayca numéro 9 bi paas na ndeysaan paas na lu am foofu arbitre baa ngi leen tiim waaye waxul dara li lan la ayca mu ngi noonu nee naa leen mu ngi noonu paas na laa ilaha illallah waaw ASC Tabagui bañ nañ paas na lu am foofu dara amul ñooñu ñooy supporter yi ASC Jambaar ndeysaan waaye tuuti konoon bi am ci ASC ka yi nga xamante ne ka ASC Jambaar waaye dafa mel ni seen défenseur bi dafa dese bëgg bal bi seen attaquant bi ASC Tabagui dafa dese bëgg bal bi te dafa war a gën a bëgg bal bi waaw kurfan am na pour ASC Tabagui dafa mel ni ki nga xamante ni mooy seen siif bi moo daal di tëdd noonu waaye ba léegi joxagul waa ngi noonu nee naa leen ASC Tabagui ñoo am kurfan noonu ñu ngi ci premier mi-temps ba léegi paas na dafa paas na numéro 18 centré na bal bi jóg na luy xew o delluwaat na gars yi bañ nañ bal bi jóg na luy xewaat o day jeex bal bi jeex gardien bi paas na waaye dafa mel ni da ko paas ci tuuti non loolu baaxul parce que li nga football dafa des bal bi bu ko sànni ci tuuti te nga bàyyi xel na ñooñu seen numéro 18 bi dafa gaaw bu jotee ci bal bi rek da ngay ñàkk ñu ngi koy joxante numéro 12 ak numéro 18 waaye ba tey ñu ci premier mi-temps bi bal baa ngi daw arbitre touche am na nu mu signalé pour fan arbitre touche waaye waa ASC bi nga xamante ni mooy ASC Jambaar ñu ngi yooxu arbitre baa ngi wax ak numéro 18 bi mbaa du ko carton non du ko carton ko ba tey bal baa ngi daw ndeysaan ba tey bal baa ngi daw bal baa ngi jëm ci camp yi nga xamante ni ñooy camp yi ba luy am foofu hop dara amul cornet pour ASC Jambaar nee naa leen match bi neex na ñaari équipe yëpp ñu ngi jox ku nekk ñu joxoon li nga war a joxe waaye ndeysaan nee naa leen lii dégg naa ko gis lu xeeree ñu lu wow koŋ match bu wow koŋ a ngi waaye nag fans club bu ASC Jambaar ñu ngi woy woyu neex waaw ñu ngi woy woyu neex ndeysaan newetaanu Saloum dafa neex parce que yow boo taxee ci suusi rek ngay xam ne newetaan dafa neex centré nañ li nga xamante ni mooy cornet bi jóg na day dugg wala déet day dugg gardien bi jàpp na ko centré na waaye dafa mel ni ASC Tabagui seen joueur yi daal dañoo xaw a réer tuuti waaw man loolu laa gis la ballon di bii wala li am arbitre li mu tiré pousse arbitre dafa pousse arbitre bi nee na da koo pousse nee naa leen nawetaan dafa neex parce que nawetaanu Saloum léegi dafa diplôme nag parce que li daan am ñu yuux arbitre rek mu tiré dafa tu ko bal bi kurfan la nee naa la boo téyee bal bi ba jëmali xale yu jigéen nga bañ lay wéyal ay waay di nga def loo mën ak loo mënut loolay nawetaan bal baa ngi daw waa ASC Jambaar ñu ngi téye bal bi ASC Jambaar ASC Tabagui jël nañ bal bi bal baa ngi daw ba léegi coy bu dee match dafa mel ni nag match bi ASC Tabagui ñoom seen dernier chance la parce que ñoom buñ leen dóoree fii dañu toog ñoom gagné match bi rek moo leen arrangé li xew foofu gardien jàpp na joxe na paas na Pogba yëkkatil day dóor wala jox na ki nga xamante ni mooy Ali Baba waa ASC Tabagui jëlaat nañ bal bi kurfan pour kan pour ASC Jambaar xëy bi la match kër yi ASC Jambaar nee naa lañ buñ lay wéyal joueur yi day tax ñu gën a am doole fan ba luy am day dóor wala day paas nee naa leen 0-0 la di duggagul fenn ci ñaari camp yi waaw teg nañ dañu dóor wala dañu paas ñu ngi xool kana war a dóor dafa mel ni numéro 17 bi bàyyi na ko numéro 10 bi xaw ma dóor na ko fa directe da ko naawal day sàkk mango fii amul mango na leen ko fii amul mango xanaa ASC Tabagui la noonu ASC Jambaar la day sàkk mango bal ba or na waaw ndeysaan public baa ngi noonu nee naa leen ASC Tabagui moom buy football ñëppay ñëw bal ba daw na
bal baa ngi daw ndeysaan numéro 13 bu ASC Tabagui moo téye bal bi noonu paas na numéro kan ñu ngi paasante bal bi numéro 10 bi téye na bal bi paas na li am foofu dara amul foofu numéro 13 góor na waaye dara amul dafa mel ni ñaari joueurs yi ñoo daal di daje foofu seen gardien bi ak seen défenseur bi ñoo daje bal bi dal dem cornet cey deux match arbitre baa ngi wax ak joueurs yi waaye dafa mel ni arbitre baa ngi wax ak joueurs yi numéro 11 baa ngi noonu di laaj bal bi li mooy sport Saloum dafa mel ni gaa yaa ngi noonu ci match bi cey bi match lii nee naa leen lu raar la woon ñu leen koy defal direct ci Sambacouta TV fa nga ñëw ba léegi kenn sonnatul kookoy numéro 13 bu ASC Tabagui match baa ngi noonu lii nag cornet la cornet jóg na cornet la day dóor mu dugg wala day centré gaay mbëkk cornet la dafa mel ni centré bu cornet bi dafa mel ni ki nga xamante ni mooy Pogba gars yi dañ ko marqué bàyyiwuñu ko dara moom day mbëkk wala bal ba jóg na luy am day mbëkk wala day dóor dóor na luy amaat day jàpp luy am foofu encore une fois cornet waaye dafa mel ni dafa war a wax ak góol bi muy téye bal bi góol bi warut yàbbi bal bi yàbbi da lay sonal cornet encore waaye cornet encore cey bi la ma si nee naa leen ci Sambacouta TV mbokki internet centré waat na bal bi jogaan na luy am ba tey ci net jeex na numéro 7 ba dem na kenn téyegul ko numéro 7 ba dem na kenn téyegul ko cey lii mu ngay dem de day dugale wala ay waay ni wala cey bi numéro 7 yaay jàmbaar daal dina jëlee bal bi yóbbu ko ci ba ci camp ASC Tabagui waaye à la fin bal bi daa mujj jeex pour man lu gën am chance mooy ñu passe waaye gardien bi faw ngeen wax ak moom parce que day yàbbi lu bëri te joueur ñaareel boo daan yàbbi rek dalay sonal numéro 10 passe na bal baa ngi daw ba léegi centré na luy am foofu da koy jël wala numéro 10 bi jël na bal bi li am foofu passe li am foofu ba tey cornet wala damul cornet ba tey lo arbitre bi wax cornet ayca cornet baa ngi noonu waaye dafa mel ni waa santi mi dina waa ASC Jàmbaar nee nañ bal bi dafa dese normal ayca bokk bal ba jóg na day dëkk wala dañ koy mbëkk mu dugg wala luy am dafa mel ni bal bi delluwaat na bal ba jeex na bal ba wala jeexul lu am foofu bal ba jeexul paas na ko une deux ba jóg na ko koy Marcelo pop day jeex wala gaa yi ngi téel bal bi ba léegi daa mel ni def na ko yëfi mag dóor na ko mu daal ci moom dama tuus ba tey waaw day baax bal bi tuus na waaye dafa mel ni match baa ngi tàng nag parce que ASC Tabagui ñoom seen dirigeant yaa ngi xultu rek xaw ma nag lan la ñuy xultu waaye ñu ngi xultu rek ba tey ci match bi nee naa leen kenn dugalagul ndam dikul ci premier mi-temps bi ba léegi arbitre bi jox nañ ko ñaari bal yi parce que ku nekk ñu contre bal waaw coach baa ngi wax ne ko coach baa ngi naan ko kii sa morom la góor la ngay góor mënul la sa morom la loolu buñ la ko daan wax sa deret day tàng góor la ngay góor mënul la arbitre bi dem na lu xew nee na day xool bali ñaari bali ban moo ci gën supporteur yaa ngi noonu ba tey bal ba daw na ba tey ASC Tabagui nag dafa mel ni ñoo ëpp lu ñu téye bal bi paas na ko waa Jàmbaar lu am foofu pour ba tey pour ASC Jàmbaar waa arbitre bi moom gaa ngi koy yóoxu rek ASC football gagné football gagné lañ wax man nag wax dëgg yàlla kontaan na ndax li ma gis ni dal na xel pour ASC Tabagui coy lii nawetaan bi dagaase na bal bi mu dem ca kaaya ASC Tabaga wala Tabagui dóor na défenseur Tabagui dóor na day mbëkk wala day mbëkkaat bal baa ngi ci côté arbitre ba ay waay
dóor na waaye nee naa leen ASC Jàmbaar bii ragal naa leen trop góol ba jàpp na nee naa leen direct ci Sambacouta TV dafa mel ni nag ASC Tabagui seen joueur boobu dafa xaw a sonn xawma lan la mais dafa mel ni li muy perte bal dafa bëri dafa bëri c'est trop ayca daal dinañ mi-temps match bi daal dina mi-temps mi-temps nañ arbitre yaa ngi noonu di waxtaan joueur yaa ngi dugg mi-temps nañ 0-0 ndam di ko gul waaw joueur yaa ngi noonu nee nañ mi-temps nañ ci ASC bu mag bi di ASC Jàmbaar a ngi noonu ñu ngi waxtaan ASC Jàmbaar a ngi noonu ñu ngi waxtaan nee naa leen kenn dugalagul waa ASC bu mag baa ngi nii ASC Jàmbaar ñu ngi noonu ayca ñu ngi wax nee nañ bu leen yàkkamti ASC Jàmbaar gaa yaa ngi wax ak arbitre bi coach bi nga xamante ni mooy coach ASC Tabagui mu ngi wax ak arbitre bi Drissa yaa ngi wax ak arbitre bi mu ngi wax ak arbitre bi ñu ngi kaas nee naa leen coach bu ASC Tabagui yaa ngi kaas kooku mooy Père El Hadj day kaas gaa yaa ngi kaas ñu ngi wax ak arbitre bi ñu ngi wax ak arbitre maa doon jël carton coach maa doon jël carton ayca mu ngi noonu nee naa leen bal mi-temps na waaye gaa yaa ngi wax ak ayca kooku am nañ ko ayca nee na non dafa jaay match bi waaw maa ngi leen di ñëpp waaw match bi ma ne ñun arbitre bi dañu bëgg a jaay parce que am na ñaari góor yoo xam ne mënuñ ko dugal mais entraîneur bi Madar na wax ak arbitre bi match bi dafa ñu bëgg a jaay waaw loolu mooy problème bi quoi am nañ yaakaar loolu nag rek tey moom am nañ yaakaar jërëjëf merci muy noonu nee naa leen dafa mel ni arbitre bi ñu ngi wax ak arbitre bi ndeysaan dégg nga ko mu ne ko da nga yenu match bi ayca mu ngi baax nee nañ mu ngi baax may leen mu ndox wax na ayca mu ngi noonu mu ngi wax ak arbitre bi loolu ci la ci de waaw yow dama la la ñëw ne waaw léegi yéen a ngi bàyyi wax noonu président la Abdoulaye Lac nee na ma indi waaw bu bal bi ko indi waaw loolu mooy raw waaw léegi ñun ci bool bi ñi ci ay Tabagui la bokk bool bi nekk sa noonu mën naa ko jël nee naa leen mi-temps nañ dañ pause ñëwaat ci ASC Tabagui ak ASC Jàmbaar gi fii ci stade municipal bu Santhie Médina nee naa leen li ngeen jot a gis ci premier mi-temps bi dal na xel ci ASC Tabagui waaye dafa des ñu taxaw kenn ci dirigeant équipe bi ASC Tabagui bëggoo laaj moom lan la gis loo gis ci sa joueur yi. oui non li ma gis moom wax dëgg yàlla dalagum na sama xel quoi mais aussi tamit des na quoi waaw parce que attaque bi dëgg la ñor na trop mais bon bii rek moo des tamit aussi waaw. bëgg nañ daal booy isi nañ lépp waaw lépp ñu ngi lépp waaw indi nañ entraînement bu doy waaw am nañ condition physique bu doy aussi attaque yi tamit wax dëgg yàlla ñu ngi attaqué normal waaw mais wax dëgg yàlla li ñuy wax bii rek moo des quoi. yow fan nga gis ne moo seen attaque bi au défense wala milieu. non su ma xoolee daal sama gis-gis lépp mu ngi dox. lépp mu ngi dox comme yow tey boo doon def changement fan nga foog ne ngay génnee. waaw non bu ma doon def changement moom dinaa xool tuuti ci milieu bi parce que am na ñu nga xam ne ci milieu bi def nañ dox torop quoi. lan nga gis ci équipe bële tamit ñoom lu ñu indi. waaw yow ndax xaaroon nga leen foofu wala. waaw non équipe bële moom man xaaruma leen woon fii. parce que nga ne dinañ gën a indi lu gën a di. foogoon naa ne danañ isi lu nga xam ne lu gën a garaaw li mais li ma gis ñu isi moom non tiitalut ma daal. waaw mais instant yi daal yow am nga yaakaar na di nga gañe bu baax a baax suñ gañewut match bi daal dama xam ne maanaam suñu équipe moom moo mujj bàyyeeku te yaakaaruma loolu si ñoom waaw xam naa ne bu ñu bàyyeekuwul moom non match bi ñoom mun nañ ko gañe quoi tout le temps waaw. kon ñu bàyyi ànd seetaan deuxième mi-temps bi. waaw incha allah waaw. jaajëf coach bi mi ngi jox joueur mi ndox xaw ma ndox la leen di jox xaw ma man ayca ba tey football nga li nga xamante ni mooy première mi-temps yow football nga lan nga gis ne moom manqué ci yow.
waaw man football naa première mi-temps bi ba mu jeex ñu ngi si deuxième mi-temps bi mais gis naa ne bal bi ñu ngi koy dawal mais des na daal mais de fur et à mesure mën na ñëw donc ñu ngi respecté consigne yi ñu ngi jaarale bali fi ñu war a jaar mais des na un peu daal. yow tey sa milieu bi ak sa attaque bi ak défense bi fan nga foog ni moo des. waaw défense bi baax na milieu terrain bi moo des positionnement bi moo des mais comme gis naa erreur boobu noonu mën naa ko rectifier ci deuxième mi-temps bi milieu terrain bi laa gis ne moo des ak attaque bi mais défense bi moom c'est bon. dëgg la tey ndax Tambacounda ASC Tabagui li nga doon xaar ci ñoom. waaw tey gis naa ne ASC Tabagui ñoom itam ñëw neen pour gagner match bi wax dëgg yàlla ñëw neen wane seen bopp dëggal neen seen bopp vraiment deuxième mi-temps première mi-temps bi moom am na enjeu. léegi ñu ngi ci phase deuxième mi-temps bi quoi. ok ñu ngi lay jaajëfal. merci beaucoup kontaan nañ. Aïcha ci jege ñu tuuti ci ASC Tabagui moom tam ci dirigeant yi la bokk ñu indi équipe bi tey lan nga gis sa gars yi. waaw game bi daal nu ma ko gisee nag tey buñ toll nii suma boy ñu ngi presse daal anyway waaw am nañ yaakaar ne confident ne daal mun nañu am goal ci second half bi anytime waaw parce que suma boy jox naa leen condition boo xamante ni mun nañu daw full 90 minutes duñ soona. dëgg yow tey waaw dëgg nag si côté refeli bi am na yenn mistake yu bëri yu lee mun a am boo dafa nekk de comme acca temps bi jeex na mais tey yow milieu bi ak défense bi ak attaque bi fan nga foog ne moo des. suma milieu bi daal moo xala des tuuti waaye dinaa try suma leebul be second half bi ma defer ko. jaajëf baax na ok. yëpp ci match bi la. ndeysaan lu am foofu lanti moo am wala pour ASC Tabagui wala ASC bi nga xamante ni mooy ASC Jàmbaar lu xew foofu planti mooy am wala arbitre baa ngi wax ak joueur bi défenseur ASC Jàmbaar mbaa du ko jox carton a leeragul lu am foofu arbitre baa ngi wax ak joueur yi lu am foofu planti wala planti la wala planti moo am foofu ki nga xamante ni mooy numéro 10 rafu na planti non baaxul yaxanti ba may ñun fa ngeen jógee waaye ñu ngi jógee ba yu na France yow mu ne ngeen jógee ñëw support ASC bu mag ñun ñu ngi supporté Gërëm War doomu ngeen ci mooy ASC Jàmbaar ñu doole amun kala mergen waa penalty bi moo nekk penalty di ko jël loolu bu ma am penalty bu ma am warutoon a jël acca mu ngi noonu nee nañ warutoon a jël penalty bi waaye lu doy waar am na rate na planti dóor na gardien jàpp na jeex na waaye ba tey bul fàtte ne rate na planti moom numéro 10 bi acca match baa ngi daw ba léegi acca jàpp na jogal gaaw jaajëf loo gis planti bi loo gisee planti bi ba dafa mel ni ñoom nangu ñu wax waaye match baa ngi daw ba tey nee naa leen ki nga xamante ni mooy numéro 10 bi moo teg planti waaye dafa mel ni da koo raté daa dal ci poto bi ndeysaan match baa ngi daw waaye dafa mel ni sëñ Medina dañoo gën a am confiance waaw bi nga xamante ni ASC Tabagui raté nañ planti bi ñoom dafa mel ni dañoo am confiance dafa mel ni gardien bi génn na arbitre lu am foofu ba tey bal baa ngi ñëw ba tey bal baa ngi ñëw mu ngi ci bal bi ba tey ASC Jàmbaar lukki na ko arbitre lu mu tiré coup franc pour kan pour ASC Tabagui ñoom moom coup franc bi wala ASC Jàmbaar ñoo ko moom ba tey bool baa ngi daw ba tey bal baa ngi daw
lu am foofu dara amul bal baa ngi daw ASC Tabagui ñoo téye bal bi ba léegi bal bi tuus na pour ASC Tabagui booy bi dafa rote penalty bi dafa rote match baa ngi ndaw sànni na tuus bi mu ngi ñëw ci côté ASC Jàmbaar lu xew foofu lu am coup franc wala faute bal baa ngi daw ba léegi carton mais dafa mel ni nag ASC Jàmbaar lu ñu am ci carton mu ngi bëgg bëri dafa mel ni deuxième mi-temps bi ba tey ginnaaw penalty bi benn occasion bu kii amagul acca coup franc moo am foofu arbitre ndeysaan dafa mel ni numéro 11 bi dañ ko jàpp ba léegi arbitre baa ngi wax ak moromu arbitre tuusam mu ne ko mu génn terrain bi dafa mel ni ci dirigeant yi la waaye dirigeant yi ASC Tabagui dafa mel ni dañoo say tey coup franc la dama xamul ndax day dóor directe wala amoon nga 1000 chance pour gagner match bi waaye laay lala bal bi jog na teg na day dóor mu dugg wala day paas arbitre bi la ñuy déglu fi ñu toll nii arbitre baa ngi wax ak joueurs yi naan leen jouer leen ci ballon bi il faut concentrer wu mais temps baa ngi dam ayca arbitre la ñu déglu bu walee rek mu dóor wala ndeysaan day mbëkk wala ayca lu am foofu arbitre la bolo di coup franc la bal bi fu mu jëm nee na fële la jëm nee na hors-jeu la mu ngi wax ak moom naan ko boo dof loo dama lay carton coy li ne ko coy li actuellement ñu ngi ci match bi deuxième mi-temps dara duggagul benn bal duggagul waaye dafa mel ni nag Santhie Médina jëlaat nañ confiance pour gagner li nga xamante ni mooy match bi parce que ASC Tabagui seen penalty bi dafa mel ni dañoo xaw a bàyyeeku daal ci li ma gis man bañ na de tey dafa mel ni numéro 18 bi mayuñu ko dara daal luy am foofu bañ nañ de coy arbitre bi daal bu naafa rouge arbitre bi génn na li nga xamante ni mooy rouge waaye mujjul ko jox génn na rouge waaye joxu ko arbitre bu rouge ñu naan ko rouge ñu naan ko arbitre bu rouge coy bi la final laa ko tuddee ndax 2000 final la xaw ma 8e de final dugalaat na carton bu xonq ba mooy bu rouge ba xonq ba la ko génn loolu waaye dugalaat na ko ayca day dem wala dem na tous pour ASC bi nga xamante ni mooy Jàmbaar waaye dafa mel ni changement
dara amagul ba léegi mais dafa mel ni xoolal fële gis nga kaay benn défenseur nekku fa actuellement bu bal bi jógoon rek day dugg bu bal bi jógoon rek day dugg ci ay kaay ASC Tabak yi waaw parce que loolu laa gis parce que li ma lay wax sax mën nga ko gis oh gardien bi jàpp na gardien bi jàpp na waaw ankay waaw mun na ñëw is téye na bal bi is Korfa carton lay génne bal lay génne bu nette bi la ko jox carton jaune waaye lii neex na jox na kooku moom boo ko moytuwul dañ lay rouge boo ko moytuwul am rouge Daouda gaa yaa ngi ci match bi Pogba mooy dóor wala arbitre baa ngi wax ak moom ndeysaan ñëpp a ngi taxaw di xaar day dugg wala du dugg ñëpp a ngi taxaw di xaar ndeysaan kuy mbëkk mu dugg gaa yi bañ nañ dafa mel ni ñaari équipe yi mënante wuñ nag lii laa ilaha illallah paas na ko de dugal na profondeur de luy xew foofu day jàpp wala day dóor arbitre lu xew daa mel ni arbitre bi tiiriwul dara arbitre lu am foofu centré na boy jëli ko bii am na bii am na ASC Jàmbaar dugal nañ waaye dafa mel ni erreur bi défenseur bi moo ko def parce que moo rey góol bi bii am na ASC Jàmbaar dugal na ASC Tabak ASC Jàmbaar dugal na bii am na gardien baa ngi noonu am nga planté rate ko mu ne ko xaaral ma ñëw bii am na spectateur yaa ngi tas ñu ngi yooxu sama yaram daw na mënatuma téye caméra bi gaa yi réer nañ coy lii maa bii du bëri Pogba bañ na mbëkk na 1-0 bii am na 1-0 am na bii am na wàcc leen bal bi wàcc leen bool bi ay pour man baaw téye na bool bi sax boo gaay planti bi buñ ko ñàkkee la nga xam ne ñàkk nañ ñu ñaan la booy ñu ngi wéy de fii ñoo ko moom waaw kenn ñoo organisé ñu naan fii ñoo ko moom waaye ba tey 1-0 day paas wala day yëkkati dugalal ko profondeur ay waay loolu moo ko jàppee jëngatuma sax bal bi coy Aliou Boy mu ngi yomb de Aliou Boy Orso am na waaye arbitre bële war ngeen a wax ak moom ndaama gële ndaama gu wax fong la waaw
dama mer. mel ni arbitre bi lu xew changement lay def génne nañ numéro 5 def nañ changement ASC Tabagui def nañ changement waaye ASC Jàmbaar day football ak li nga xamante ni mooy bal baa ngi daw ba léegi lu mu tiré ayca Bouba mu ngi téye bal bi ba léegi jox na ko Fodé jox na ko Fodé laa ilaaha illallah gardien bi daa génn waaye gardien bu génn loolu rek gardien bu génn toon rek day du baax dañ koy dugal laa ilaaha illallah cooy bi ne match bal bi jóg na wàccal bal bi la ko wax ba tey Kourfan am na Kourfan la waaye ki nga xamante ni mooy Pogba mooy dóor ayca daa mel ni day reetaan nag Kourfan la ba tey day dugg wala oh dara amul